xaritu téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a béggee bu baax a baax chaîne bi di mysenegal.com ku ne xam na ni jamono ji mysenegaltv.com bokk na ci chaîne yi nga xamante ni ñoom la ñu gën a ràññee ci àddina bi chaîne yi gën a def buzz ci àddina alors tey ñu ngi si biir fi nga xamante ni moom mooy stade Iba Mar Diop di assister si nga xamante ni moom moo di émission bu Sen Petit Gallé 4e plan bi gis ngeen ambiance bi gis ngeen fi képp koo xamante ne yaa ngi fi tey yaa ngi béggee bu baax a baax Sen Petit Gallé Cap Foore ak ci ñu àndandoo léegi-léegi daal di doxantu ci biir public bi xool li fi nekk lan la ñu dem xool léegi-léegi rapidement ñu daal di jaar ak suñu tonton suñu père le jumeau du roi Baye Diané Baye Fallou Goro Abdou Gueye Mbaye Gueye Faye yéeme ana waa Medina
ambiance bi ci Sen Petit Gallé ambiance bi fii ci stade Iba Mar Diop ku ne xam na ne stade Iba Mar Diop tey toj na boo xoolee xale yi ci sañse boo xoolee xale yi ci mbégte macha allah tey fii toj na ayca ambiance bi dara du leen di rëcc ñu nag yéen maay Sénégal TV.com dara ayca ñu àndandoo tudd ambiance bi ayca waay ayca ñu dem ay waay xale yi loxo ay way sama ayca kaay la ñu dundee ambiance bi waaw ak maay Sénégal di dund ambiance bi bu baax a baax fii ci stade Iba Mar Diop waaw ana waa Medina ana ngeen ayca xale yi noo leen dundee Sen Petit Gallé tey nan ngeen dundee Sen Petit Gallé neex Sen Petit Gallé neex na. noo leen dundee Sen Petit Gallé bi tey noo leen ko dundee tey Sen Petit Gallé Petit Gallé bi moom neex na trop. kontaan ngeen kontaan nañu bu baax. bég ngeen bu baax a baax trop macha allah. macha allah ambiance noo leen dundee Sen Petit Gallé neex na trop sax. neex na trop kontaan nañu. xap bi ngeen bu baax ne kontaan nañu bu baax a baax. waaw xale Medina Gassama noo leen koy dundee waaw noo leen dundee Sen Petit Gallé tey mbaa neex na ayca ambiance baa ngi ak Sen Petit Gallé ku ne xam na ne tey Sen Petit Gallé toj na soxna si seen i cheveux baax na maa ngi lay ziar. merci delloo ziar. noo dundee Sen Petit Gallé tey. neex na trop xam nga nag Medina nag bokkul ak feneen. yaa ma gën a xam tamit. yéen waa Medina ngeen. waaw maa Medina biir sax. mais est ce que nangu ngeen ne Medina moo dàq ci Sénégal. suuf sax amul doole amul morom. kontaan ngeen. trop sax. kontaan ngeen bu baax. bu baax a baax. soxna si na nga def. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm. maa ci jàmm noo dundee tey Sen Petit Gallé. neex rek. ànd ci waa Medina kontaan. nangu ngeen ne Medina moo dàq Sénégal. waaw ñu ngi fulaale sànneeku lu neex. macha allah ay. est-ce que xam nga fii Baye Demba ma ne est-ce que xam nga fii Baye Demba fii waaw la Alaaji Vincent Faye dem daj Alaaji Doudou Ndiaye Rose ak mag géwél yu mag yi fii la dem daje waaye tàccu leen waaw Alaaji Faye sel sel
ngoog gars yi kon yaakaar naa ne ñu ngi ci njeextalu 4e prime bu seen Petit Gallé gis ngeen tey fii nga xamante ni moom moo di stade Iba Mar Diop ni mu mel ci côté ambiance ci côté santé ci côté spectacle tey yaakaar naa ne dara manqué wul alors nii rek lañ koy defee ak seen chaîne mysenegaltv.com dara du leen rëcc incha allah résultat yi aussi di ngeen ko am en exclusivité si seen chaîne préférée nii la ñu koy defee saa ci ne rendez-vous ba beneen prime incha allah. Yes. Here we go.